amul xam-xam mën a way nekk sa biir kër sa néeg jege la ngay dellu heure ba la neex sa njaboot jege la ngay togg li nga bëgg di naan attaay léeg-léeg nga féexlu seet tuuti loolu boo ko booleeg amul xam nga lu ne mën nga koo bind nag te mën naa rafete nu ne waaye ànd ak say noonu ñu wër la góos du la garab ak ginnaaw di xëy ci suba ngoon lu la rey lu la faat juróom-ñetti at jàpp fukki at nga xam ne saa yu xëyee lu la rey ci ren yi xëy ni tegoon nga yor sa xalima ci seen biir yor sa daa bu doon keneen da nga bind lu bokkut ak yaamaari kër murid yaa xam jame xam wara yaa xam ne daa kon nañ ko teg fi mu tegu rek fam binde ngay xool comme fam binde bokkut ak fa ñëpp binde waaye beral mbind mi ndax fam ko bindee tax waaye ku neex yoo wax rek nga dëkkale ko waxi sëñ Ba amul morom te loolu nee naa la bu nu ci cat jàpp yàlla nu ko xéwale sëñ Tuubaa mii nga xam ni fu ku baax nekk tagg na ko sëñ Tuubaa li wax ci Seex Ahmadu Tijaani Tijaani sax duñ ko mën a wax dégg guma Tijaan ba ko wax de sëñ Tuubaa dani as-Seexu Ahmadu Tijaani laa saala bayna al-xawmi kal marjaani Seex Ahmadu Tijaani al-maktuum sëñ Tuubaa nee na yàllaa ma woon wàlli wuya saal ban toogoon ku ne sa daraja nga toogee Seex Ahmadu Tijaani ja féete kaw moo man ci wàlli wuya sëñ bee ko wax nee na Seex du moroomam benn wàlli yu sëñ Tuubaa moo tagg Seex Abdul Xaadir Jilaani ni Abdul Xaadir Jiili laa saala saaridan wa saa tab jiili borom ngërëmul yàlla la tax bu mag na ci yàlla noonu la taggi Abu Hasan Asaasili waaye da caa teg nag baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii di rabbil aalamiin aaya waxuma yéen ñoo ñaa xam lu ma waxuma yéen sëñ Tuubaa nee na mooy dugul ci benn rang moom mooy lu kenn xamul te liñ ci xamee ku si nekk ko wax jàpp la pëlis sa day jàpp léegi day wax na loolu yaa ngi dégg sëñ Tuubaa du ko ci raay loolu nag moo tax xam yaa ngi dégg waaw sëñ Tuubaa ba day wax baaxul gaa yi baax yi kay gënam gën gën luñ ci mën a wax moo tax loolu nañ ko sant yàlla suñu xéewal la billaahi àdduna sépp ko bokk waaye Sénégal ci raw waaye buñ ko bëggee jàpp ak par loolu lépp yàq te sëñ Tuubaa du pour loolu sëñ Tuubaa suñu njariñ kooku nag mooy suñu wasila noonu mooy suñu sëriñ te ñi ngi bëgg a tax de ne waxuma la nit ñi waaye gaynde yeeg muus yi ñoom yëg na ni sin bi amul morom ñoom foo ko gaynde yi yéegee bukk yi nag nit ñi ne fi xam nga ni ñooñaa ngay gën aw demin nit ñi sin saa yi woon nettali sin beetu mii fii ci Matlabul Fawzayni mbaar mi nga xam ne moo nekk bii ko Sëñ Saaliwu yéen ñi miin ko Sëñ Saaliwu am na mbaaru Matlabul Fawzayni mu ne ko fii la Sëñ Tuubaa bind woon xasida ak Matlabul Fawzayni xasida gam aare Tuubaa ne ko bi mu koy bind nag fii ab genn kër néew mbaarum ngeer la defoon fii di bind foofa la muy bind Sëñ Tuubaa daa raw temps am na ci loo xam ne noonu kenn taa ko nekk moom dinaa leen ko wax buñ àndeek moom nañ ko wóolu sëñ bi raw na temps boo àndeek moom yow ci yow la temps espace xew moo tax nekkal ci li mu bëgg bul xool li la jamonoy wax léeg-léeg nga gis koo xam ni temps daa xewagul ci moom moo tax day xalaat avenir am ak di xalaat nangam ak loolu ñàkk xam sëriñ bi la xoolal biir Matlabul Fawzayni li ñuy tuddee verbe Sëñ Tuubaa bi mu koy bindi xam nga verbe am na ñetti taxawaay am na verbe futur bu dikkagul am na verbe passé mooy boo xam ne passé na am na présent boo xam ne mi ngi doog a am Sëñ Tuubaa utilisé wul ci Matlabul Fawzayni ñaari verbe yii waxu ci futur waxu ci présent xoolal passé lay jël te li muy def passé kat toog nañ ay atti kanam lu jege téeméeri at mu doog a xew ci noonu te moom pare wal na ci moom waxfir liman banaw binaaha rafi waxfir liman amarahum bihi jami xoolal mu naan yàlla jéggalal ñi tabax jumaa ji waxut ñi koy tabax yi de waxut ñi koy tabax actuel dani ñi ko tabaxoon jéggal leen te booba birig amu fa Sëñ Tuubaa lax ko ne ci saa si mooy Moussa doo ko fondement te Sëñ Tuubaa bi muy way moom mi ngi way ñu ko tabax ba noppi di garanti seenu njéggal di wax banaa liyal baax yi waxul yàpp noo de waxul daneen tabaxi jumaa ji dani tabax nañ ko ba pare te dootul màbbu ba ci buñ walee buuf ci bi dañ koy seet fi yóbbu àjjana kon xew na ci moom ba noppi ñaata at lañ toog ñu doog koo fondement Sëñ Fallu ko yeggale 68 lañ ko julli wala côté yooyu ak ba Sëñ Tuubaa naan pare kon moom taa xewut ci moom kooku boo àndeek moom danga koy wóolu
bàyyi ko sa bopp waaye loo jàpp ne war naa doon sa gàllankoor moo la ko gën a xam ba teg la ci lépp la teg yooyu entre parenthèse waaye dama ni sëñ Saliou di wax sëñ Béthio foofu la ko sëñ Saliou wooyee sëñ Tuubaa wooyee mooy xas yi rek man dem foo seen i te bii ko sëñ Saliou bokk waaye li ma la bëgg a wax kay mooy gaynde yi ñoom xam na ni sëñ Tuubaa amul morom ak rab yi àll yi ndax nee na foofu la gaynde di dàq njaay àll ndax àll bi xam nga moom ni ko yàlla organisé ñëpp ko xam ku xiif ku ne koo man mooy sa añ gaynde xiif na gis na njaay àll war ko wàññi di ko dàq waaye léegi gaynde xàmmee na sin bi njaay àll xàmmee na ndax biñ ko séenee mu toog toogi nu cappandaay laan toog sëñ Tuubaa toogi nu uuma jot yooyu lay toog addina dafay jaar pour jariñ nu waaye tox ko war a jóg moo tax mu ni law laa naful waraa bu du woon a jëriñ leen maa bintu fi dunia laylatan waahida bu fi nopp war a jariñ rek du fi nekkati addina du programme moom moo tax foo ko mosaan fekk toogi nu cappandaay lay toog mooy toogi nu amut jot léegi mu dem yaa ngi dégg day daal di làpp léegi mu toog toogi nag moo di bind ma doon faussé bi kon daa wan ginnaaw ñaari rab yi sëñ Saliou wuy wax ak sëñ Béthio de nee na gaynde gi di dàq njaay àll gi seen sëriñ bi xam ne fee rawukaay bi parce que bi sëñ Tuubaa defee déclaration ne maf sahun maay làquwaay bi maay aaruwaay bi waxul yéen nit ñi rek dani ko moo bëgg rek te jamono jooju njaay àll nag làqu la bëgg te siin na déclaration ki ko defoon te xam na ne lu mu wax ni la mu dem ca moom gaynde yi li mu ko doon dàqee mooy ba ma fa njëkk ndax xam na ni kay ba ma ko fa njëkkee raw waaye waxuma la loolu lépp de dama ni njaay àll gu nii dàq te ki koy dàq war koo lekk xam nga daal tiit kon day dawee xelu ba kanam bett sëriñ bi teg ci boo déggee Sëriñ Saaliw ne da koo gàll ñaari tànk yee bul defee daa ñëw di programme pour gàll ko ko de gàllug tiit nga xam ne boo yegg da nga sërëx ñëw rek teg xam nga noo koy xam ne da ndax ko ne gu tiit xanaa xamoo ko nit bu ko nit doon ndax mu tiit mu jëm këram na nit ko toll ci doole na muy fëgg bunt ba buri ba noonu lay toll bu dee ko ni tuy bu fekkee doole daa gën a bëri téel li ñu fay toll dégg ko ndax bu déggee amul tikki day ñëw rek mbëkk ndax tiitaay gaa tax waaye njaay àll doole ji ci moom moo bu ci nit kon bu ko gaynde day ndax mu tiit mu jëm ci sëriñ bi muy yegg si ni mu koy gàlle tànk yi boobu situation ku ko fekkul mënu ko misaal te Sëriñ Saliou nee na bi mu ko tegee noonu ci situation boobu mu accès fa mu tolloon ci mbind njëkk teg ga ak bi mu ko tegee ak après teg ga nee na kenn mënu ko xamee ak doole ji mu war a dikkee yaa ngi koy imaginer njaay àll gu tiit gaynde di ko dàq mu bëgg a raw jëm ci sëriñ bi kooku xam nga allure bi mu war a yegsee du organiser nu muy tegee tàgg kooku moom day gàllu ko ne rek yaa ngi dégg waaye li ma lay wax si ses yi Sëriñ Saliou di la wan ni Sëriñ Tuubaa amul morom daa bari waaye xam nga ni fan mujjee rek mooy gaynde nga lekk ko xam nga te yéen xam ngeen ni gaynde day rekk nit rawatina bu xiif teg ca bu xiif tey bëgg lu mu lekk di dàqum njaay àll mu jëm ci nit bu dee nit la yow vraiment da ngay dëkk añ dolli ko na kooku da ngay añ jogatal léegi dégg waaye xoolal mi ngi wanee ni sax Sëriñ Tuubaa di nii moo tax yooyu yëpp yu mat di xam la waaye Sëriñ Saliou moomu di sunub sëriñ mooy Sëriñ Tuubaa ndax nee na Sëriñ Béthio loolu nag kenn fekkiwu te Sëriñ Tuubaa ma ko defoon nettaliwu ko kenn ba noppi na ko ci diggante bii ak bii la xewe woon sàllaaw day coow la de ña tolloon nag war nañ ko dégg nga xam ne moom buri bi ba sax fa mu yem maa ngi koy fàttali te ko loola kenn fekkiwu ko te Sëriñ Tuubaa nettaliwu ko kenn kon xam nga ne mooy Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou moomu nag moo nu booleeg Sëriñ Béthio noonu ñoom Sëriñ Béthio waruñu woon pour def ko sëriñ buñ ko doon jéem a wër duñ ko xam sax ba di ko gis Sëriñ Saliou woo ko tànn def ko nim mel defal na taw féex yi def nu jébbalu ci moom wax nanu ne jébbalu gi ngeen jébbalu ci moom du seenug jublu joxañ na ko it ne ko du sag jublu daal di jël loxoom ba teg te dënn ba ne lépp sama jubloo man mii maa ko jublu ndax moom moo tax nit ñi xam Sëriñ Béthio Sëriñ Saliou ak Sëriñ Béthio dañoo yàgg le 17 avril 1946 dégg ngeen ñun cantaakoon yëpp di waajal 17 avril la ko waral mooy 17 avril 1946 bis bi Sëriñ Saliou njëkk a daje ak Sëriñ Béthio ci kaw suuf bis boobu yi nga xam ni moo jur Sëriñ Béthio doon lii mu doon feeñe nii mu feeñe ba Sëriñ Saliou defal na tawfeex nu ànd ak moom ba doon ci lii nu doon am ci lii nu ci am mu defal nu ci lii nu ci defal 46 du bëri ci démb lu yàgg la juróom benn fukki at ak ñeent ànd na ko Sëriñ Saliou ci saaxir te ba tey sax noo ànd Sëriñ Saliou Sëriñ Béthio mës ta xam ku dul moom nit ñi loolu lu ñu war a xam la Sëriñ Béthio bi muy dajeeg Sëriñ Saliou jàngagutoon tubaab xam nga moom jàngul alxuraan sax
moom wax na ko waaw lañ xam daanaka ñëw sax nee na moo tax mu xam ko waaye loolu leneen la sax waaye ni mu ñàkkee jàngi tubaab itam ni mu ñàkkee jàng alxuraan bi ma dajeeg Serigne Saliou noonu la ñàkkee jàngi tubaab nga xam ne ci kanamu Serigne Saliou la duggee école tubaab ndax la 3 novembre 1947 la duggee école te bi Serigne Saliou dajeeg moom daaraam la jëmoon ko Cheikh Madiou kon yàgg naa tërbiye moom di jàngale alxuraan ak yare ak di def ci nit ñi yàlla bi Serigne Béthio jëbbale ci moom mu yilife ko na mu yilife ñooña taxutoon mu dugal ko ca daara ja moom ci kanamu Serigne Saliou la duggee école tubaab loolu jublu Serigne Saliou ñii jàngi tubaab sax nga xam ne bu ñu tollee ci examen dem ci kin bëgg mu ñaanal leen moom Serigne Saliou ko daan defal examen ba mu sa toll Serigne Saliou ko ñaanal kon la nga cay déggee mooy lan Serigne Saliou siifral boppam njàng mi ba njàng mi jeex administrateur civil la ñu bari xam nañ ko ci réew mi des classes exceptionnelles waaye ni ki noonu fonction ba mu sa yilif itam ci kanamu Serigne Saliou la ko yore moom rek la musa yaakaar musta xam ku dul moom wax naa la léegi ci njëlbéenu wax ji ne la bëgg ko ba lu mu am tudde ko ko lu mu amit jox ko ndax ab taalibe bu xasee jébbal moomu turam mag ñi biñ jébbaloo gi Sëñ Tuubaa daanañu doxe gànnaar ba Sénégal ngir jëlew tur rek te daanañ ko jox ak Sëñ Tuubaa di wax ak ñoom kañ dafa jógee daaw lu doon tànk yi soxna see yewee ki may jël siw tur xam nga kooku balaa tudd déwén ndax aller retour bi mu naan def yoon wi waaye sëñitu tudd te sëriñ bi dox ko tur parce que moomatul dara al muriidu man laa yamliku shay'an wala yamliku shay'un nit nag du war boppam boo tànnee doonu murit wala yàlla dogal ko ci yow da ngay doxee ni ab murit di doxee am murit nag ni muy doxee murit du ko tànn Sëriñ Tuubaa koy tànn looloo tax nit loo nekk fexee la xam na ko borom rëddee nga doxee ca Tijaan bi na xam ni si Ahmad Tijaan waxee Tijaan mu dox ca moo gën kat xaadir bi xamee nag si Abdou Xaadir waxee waaye yow miy murit sa yoon Sëriñ Tuubaa koy rëdd boo bëggee dëggal sa murit da ngay jaar ci loolu nee na murit moomu daraam ba ci turu doomam sax moomatu ko mag ñi sos yoon wi ñoom Seex Ibra sin ma nummee foofu lañ jaaroon ñoom sin ma sàmba Seex Ibra Faati waxuma la ñàkk moomu tur waaye bala ngaa jot ci ki lay jox tur képp dox ak waaye suñ taw feex mooy téléphone am na léegi oto yi am boo amee doom sëñ bi yëg ko léegi jox la tur moo tax moomoo sa tur doom ñu baree bari mun xamut lu nit daa dugge dañuy defe ne sa da ngaa xeeb say bokk waaw yow am nga yaay doo ko tudde am nga njëkke am nga maam rakk ak mag yooyu dafa rafet ndax ko ko defit mu defarul mbokk waaye daa bokkut ak ndigalul sëriñ bi ndax bi nga xasee ba jébbalu moomatoo ko moo tax li nga moom nga sa ñamaye loolu yi nit ñi faaw nu xam ko bokk ci mbir nag te doxiwoo na mu war a doxee mi ngi mel ne nga naan ab Sénégalais laa te amu carte d'identité kenn du la limaale citoyen yi duñ la génne réew mi nag ndax fi nga dëkk waaye lu ñuy lim du la ci boole rek ndax ña ngi koy limee ca ña yor carte yi te bokkut loolu mooy murid laa te doxoo ci murid gi rek bu ñu fay yëf yi doo fayee ko di yaa ngi dégg moo tax bu ñuy lim réew mi naan nangami nit a nekk ci réew mi yow mi amul carte d'identité xamal ne limaale wul la te yaa ngi fi waaye fa nga war a bokki nga def nga newul yooyu rek la bu ko defee seen bekk noonu la àndeeg Sëriñ Saliou sopp ko loolu àndeeg moom nii mu àndeeg moom seen bekk lu mu am jox ko Sëriñ Saliou Sëriñ Béthio dem na ba kër gi ndëkk am ci kaw suuf Sëriñ Saliou la ko jox te booba mag ca dëkkal boppam dëkkal ci wayjuram soxna Bambi yaayam dëkkal tee soxnaam Sëriñ Saliou gane si ko weeru koor ci kër ga fii ci Thiès jàmm gën gii waxtaan ak moom bari ko dëkk àddina ginnaaw Tuubaa Thiès sama ci gënal laajoon na ko Mbàkke lu tax Thiès gënal la mu ko ndax day sërëb léewu yoon te Sëriñ Béthio ko yéex a am kër la te loolu at yu yàgg la waaye lu mu wax Sëriñ Saliou Mbàkke jox naa la kër gi àddiya xam noonu la génnee boppam génne yaayam génne soxnaam génne doomam jox Sëriñ Saliou kër gi te loolu lu muy firi aaye bu yàlla ni woon sëriñ bu ma dem sëriñ doole yónnente bi la ci yow danga ko war a bëgg ba mu gënal la ndey ak baay gënal la sa bopp Sëriñ Béthio loolu la firi moom ci Sëriñ Saliou def loola te bi mu koy def amagu sax fu mu dëkk àndeek noonu Sëriñ Saliou te booba ñu bari xamuñu sax Sëriñ Saliou ba koy xam mu àndeek moom noonu nii ko nit ñi xamee ba tax ñu bari di juum ci moom bi ñu ko tàmbalee xam yàggul ndax Sëriñ Saliou 1987 la feeñal ak ceex ci moom def naa ci loolu luy wax ak ceex 46 ba 87 xam nga ne lu yàgg la mu doog a dégg loolu moom nag doxinu la Seex Ibra waxoon lay doxe nee na murit bu jébbaloo cib sëriñam dootul bëgg lu dul sëriñ bi lu muy amaat ci diggante bi da koy bett ndax du ak bëggam moo tax bi ko sëriñ Sall naa def naa ci loolu ñu wax ak ceex sax da koy laaj Mbàkke luy seex ndax taxu koo jóg sëriñ bi rek la bëgg noonu lay demee ba mu ne ko ku la gis damaa gën a ku la xam damaa gën a wax naa ko fii léegi
bu am sa manee dareetam di yóbbu àjjana sëñ Tuubaa mi nga xam ne daa ji liy binde nee na ak dareetu saxaaba yaa tolloo war nga caa xame ni mën naa may àjjana ci nu mu ko soobee sëñ Tuubaa wax loolu sëriñ Béthio dem ba sëñ Saal ne ko la gis ne bàgge ne ko la xam ne àjjana ne ko képp ku jëmbalu ci yow ak ngërëmul yàlla may ku may yii mu ko defal ba fu mu toog di ko fa waxtaanee di ko wax àdduna sépp dégg ko waaye moom dañuy jottaakoon di def lu ko yàlla defal mu di ko wax ndax yàlla loolu la digle wa amma bi ni'mati rabbika daan ne fa xadis nun ñii jëmbalu ci moom sëriñ Saal waru boo rek moom muy sunub sëriñ waaye moom nag day sëriñ bu matub sëriñ ndax sëriñ Saal woo ko def boppam moom mii sëriñ Tuubaa ndax dane ko yaay man may yow yëmu tey da koo jox ne ko ku bëggatee jëmbalu nanga ko nangul digal laa nga kon daa am digal tey doonut koy naxe doonut koy jëriñoo waatee doonut koy exploité ay nit sëriñ Béthio sëriñ bu matub sëriñ la koy jariñetalu jariñoo waat ñun ñu ànd ak moom ñun ñëpp moo nu dimbali defar lu moom la defar sëriñ Béthio moo tax kenn xeebul fii mbooloom ñi ca baree bari ay tubaab lañ jàngoon te ku ne xam na ni njàngum tubaab bu sottee ci ni mu ko bëggee lam nuy royloo mooy def nuy tubaab yi ñuul rek seeni xalaat dana yor de ko xalaatee seeni doxin dana yor de ko doxee nga xam ne daanaka ci sa bopp rek ngay ne sëriñ Béthio toogee jooju nekkoon ci njàng moomu daje gi daje moom moo tax nu muti mu def nu ay murit ay jullit dëgg mbooloom mii lu mu bari defal nit la def waaw sëriñ Béthio dimbali nañu ba ku ci dëgg sa taalibe xool ko ñun duñ fooye yi yàllay tere doo fi seen ku yori cigarette ak kuy naane ñoon lak kuy wàcc yi tubéy yëg góor gi takki jaaro gi déedéet te loolu du sunu ngóore moo la ko dimbalee moo ne dimbali ba nu seexlu lu baaxul bëgg lu baax sunu xol yii moo ci def Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saal yi moo nu bëgg loo mbirum yàlla moo tax nuy jàng alxuraan ni ñu koy jàngee moo tax ñuy jànge xasaay yi ni ñu koy jàngee lu ñuy def waxtaani Sëriñ Tuubaa waxtaani liggéey la ak sax ci di ko liggéeyal mbooloo mu toll noonu mu def lu mel noonu ñu résultat boo xam ne àdduna sépp ko gis te ñi gëm Sëriñ Béthio ñëpp bu ñu doon bànni réew mii jàmm jeex ñu topp Sëriñ Béthio bu doon ñuy bànni réew mi jàmm moom jeex na ci réew mi moom ndax ñoo fi ëpp kon stable bi am ak jàmm ji mooma ndax moom rek la ñu gëm waaye moo na tax a mel nii nu mel fii doo fi gis kenn ba xeeb ko te lan koy la dee nga xeeb ko Sëriñ Béthio la sëriñ bu ma ci sëriñ bi mu doon ci noonu dimbali ni mu dimbalee suñ ngénte yi nii ni koy tëralee di fi waxtaanee yàlla ak yonente bi ak Sëriñ Tuubaa wane baaxuwul ngénte noonu xewul ci réew mi boo demee suñ morom yi xewali ngénte musique baa ngi jolli foo toll di dégg yëf yi rek parce que moom lañ jàppe sax balancé kon bu demee ba nun doo fi dégg lu dul xasaay doo fi dégg lu dul waxtaanee yàlla ak Sëriñ Tuubaa loolu te ñun mënaluñ ko suñ bopp waaye moo na ko dimbalee mooy sëriñ bu matul sëriñ bi mu doon ci noonu def nu nii nu mel loolu nag suñuy wayu jël ñëpp ko mën a seere ndax ku ci dëgg ak nit muy taalibe Sëriñ Béthio bu dëggalu taalibeem naw ko rek nga def te loo bëggoon ci moom ci lu baax gis nga ci loo xam ci koon te sëriñ bi ko def te loolu moo tax jébbalu mënta ñàkk ci nit waaye na nga jébbalu ci ko mag ndax boo ko deful loolu mën na la caa fekk waaye mu defal nu nii mënu def nu nii mënu def te réew mi wax naa ko nee naa ah man de l'islam yi Sénégal baax na loolu waaye bari na ci les ma sa seet ndax dangay gis xoolal rek koo xam ni yow dangaa am doom bëgg ko ndax léeg-léeg yàlla nattoo way jur mu bëgg doomam am sa doom ji jigéen buy dem sax soirée yaa ko jox paas buy dem ca sorte yaa yooyu yaa ko jox paas jox ko la saa de poos bu guddee dikk yow lay woo yaa ko ubbil waaye muy dem ba yàgg yàlla dogal mu jébbalu ci Sëriñ Béthio dina tàggu pour lan dem daara fan yi jànge xasaay yi di fi waxtaan ndigalu Sëriñ Tuubaa yi dem fan sant fan yi sant Sëriñ Tuubaa waaye looy wax danga koy bàyyi baa nga ba ma nga digg waa koñ ba dajaloo ñëw ne la sa doom di yàqu na dugg na ca gànnaar te gisoon nañ ko muy dem ca yooya dina wut ak yàqoom ñu dégg ko ci sëriñ bi ne yàqu na ñooñu lislaam jumu ah xam nga loolu kenn xamut lu mu doon te yooyu yëpp day am nangu sa doom andi photo mbër ci ni kër gi nangu sa doom andi photo footballeur boo xam du jullit ci kër gi te bis bu fi andee photo Sëriñ Béthio ngeen dogoo kii foo ko jëlee ci moom laa jébbalu xam nga li ma la yëgal da nga koy jàpp bàyyi ma baa nga jàpp ma ba ko te d'accord nga ci mbër yi d'accord ci musique yi d'accord ci footballeur yi te sax am na ci jullit ay jullit te d'accord ci jullit bi di taalibeem Sëriñ Saliou di ab seexam am na leneen lu tax
maa mbir mi moom boo ko seetee leneen dugg rek lu dul yàlla moo tax nañ ci bàyyi yàlla yi kase ji te génne ci yu dul yàlla li ma tàmbalee enquête lu mu nag yàgg na waaye xamu ko moom ndax loolu ma xam nga dootul yàlla moom te yooyu yëpp day am moo tax yooyu nan ko seet te xam ne Sëñ Béthio day ndimbal la ci ñëpp koo xam ne du waxul safaan du ko def amul jotu kenn Sëñ Saalu rek ci lay wax amul benn discours moom te yonente bi toog naa saxaaba yi ba yàgg mu leen bàyyi leen xas gaa yu baax yi dina ko bàyyi nañ ko yonente bi kon ñu yem ci ñu bon bi mu ni moo gën a garaaw ñu ne ko nga ni xas ku bon a gën a garaaw xas ku baax mu ne waaw ndax ku baax amul lu dul lu baax boo ko dee xas yàlla day jël li nga jot a baaxale di ko wiide ci kontam ku bon nag moom amul lu dul lu bon boo ko dee xas yàlla day yanu yu borom di la yem da koy yenn ca moom di la yem xam nga encaissé yu bon moo gën a garaaw sax wàññeeku yu baax ñu ne ko lu ñuy def mu ni maadu yéen di xam ngeen ni li ñu yàq Sëñ Béthio waa kër fii ci réew mi ñun moom bu ñu defutoon dara pour gars yi wiide leen di jàll loolu moom maa ko xam ma waaw dama lay wax moo tax nit ñi te kat léegi gis koo xam ne day yenn ci commentaire yàlla xam ne li ko tax a yenn ci commentaire bi di ca waat lu ne mu daj ko boo ko laajoon lan la danaa leen dama ko dégg rek man daal téel ji laa dégg neefa naa téel ji camion ko war a doo rek lii téelug sareet laak yaa ngi dégg te moom fi ne nit bu coow li bari dégg na ci am wax xoolal loolu sëriñ Béthio jël ay centaine de millions ci saa yi rek laa lay wax ab sëriñ fii la lay njëkk a waree lim la mënal jënd ci ay terrain centaine de millions courant ndox centaine de millions def yoon lotissé ko 1000 mètres carrés 500 mètres carrés 250 mètres carrés di ko may say taalibe te kenn joxe ñaari dërëm waaye loolu ku la jëriñoo dana ko def te ñi ci ëpp ci noonu koo ci laajoon kuy bàyyam xamu ko barke loolu la def ci àdduna ñun ñii di ay taalibe amu ci kenn koo xam ne lim la defal ak lim la def boo àndoon ak say mbokk bokk ko fay danga ko man amu ci te moom ingénieur yi ñu bon la defal xam nga ay ingénieur la wax de am na ñoo xam ne liñ doonoon ci wàllu boor ingénieur lañ ci moom waaw ñooñu loolu naptoon ci moom ingénieur la am ñoo xam ne cigarette ingénieur lañ ci woon avant ñuy ñëw am ñoo xam ne wàllu jëli fi jàmm rek mel lu kenn bëggul bu doon am jàngale ingénieur lañ ci moom xëy yooyu ba defe nit Sëñ Béthio fekkul lu baax mu def mu jekkali de déet fu dara newul la def bandi réew mi ak wéy yi bi mu dajee ci ñoom la ñëpp mel neen mel ñun njëkk ci ñoom nag duñ seenu bandi duñ seenu wéy yi loolu la def moom ay résultat la am de am na ñoo xam ne frontière bi dox diggante baax ak bon Sëñ Béthio leen fekk ci signal ba xam nga boo jubee dëkk rek ngay tegal tab la dara dée ma nii dëkk sànn dégg nga ñëw nga dugg ca bari na ñoo xam frontière baax ak bon gis nañ dée ma nii kat Sëñ Béthio doo ko jot ci ñoom barke Sëriñ Tuubaa def leen ni mu leen def waaw loolu ku ko def ci réew def ko ci àddina te naa léegal dara de résultat bi mu am ci yàlla amul kenn ku mës a defal yàlla am ko ci lu luñ toll yónent yàlla noo junni at la ci nekk bëgg ci résultat 80 personnes la am 80 personnes matul saa di yow bàyyi nga ni defar ni rasulullah ci man ñi mës a jàll li ma la wax léegi 124000 la am li ma lekk yaa alxuraan la te moo ci man de te 124000 la am Sëñ Tuubaa mi ñokkale bàyyi mu fi 1 million yi murit Sëñ Béthio defar ay ñaata millions yi nit kooku pencum yàlla ku ne boo yanoo ña nga defar jub si fa xam nga ni boo àndee gaañ ba jub si fa ñëpp xam ne waa ji ñëw na wala loolu nag dañ ko war a xam kon moo tax ñun gis nga ñun ñi nga xam ne rii taalibe nu gën a góorgóorlu waat nan ko gën a fonk gën koo jàpp gis nga sëriñ bii nu àndal lu kenn di xam saa yoo xëyee dee ko gën a fogloo ci fonk ay ndigal fonk liggéey bii mu ne liggéey doo na suñ tawfeex la léeg-léeg nga gis taalibe boo xam ni day dem ba ak taalibeem tàmbali ko rëcc ndax Seex Ibra Faal daa wax baat bu jafe na ni muy dëgg sëriñ bi lay bëgg ba bëgg ga mëdd ci moom bëgg lépp daan ni mëdd ci moom bëgg bokk ñooy ay way jël ci jiitu xam nga mëdd ci moom bëgg waa àddina sépp waaye mëdd ci moom bëgg boppam examen boobu maam Seex wax nag am ne ñaari ñoom na
sëriñ bi gënal la waa di nit yi te loolu moom yomb na ñu bari ci nun d'office lañ ko àtte bari na koo xam ne dangaa dégg ñu ni daa am lu muy sikk sàkk ci seex bi rek doo vérifier sax ba am dëgg la booba nga koy bañaale ba keroog ma lay leer xam man noonu lay def man te dafa la ko déggalee damay bañaale waale la ba keroog ma may leer dama ko vérifier gun sax yaa ngi dégg te fan yi sax maa ngi tàmbali di seet ñi nga xam ne dama leen ko déggal te wóorugu ma ndax bañ naa leen te loolu heure yaa ngi dégg waaye dama lay wax kenn ko ne ci lu bari na koo baax safaan bu mu wax ci seex bee tax kon xam nga kooka moom seen biir la ko gënal bari na fi ñoo xam ne ci njëlbeen danoo dogoo woon ak seen i wéy ngir lu tax way juri comprendre la lim dugg na way jur moom doomam baax rek la bëgg lim koy bañal mooy ak bon te liy yàqi daa bari gis nga li ko nuru te nuru ko bari boo gisee doom yu bari ku dégg ñu dem na ko sëriñ sa rek ñu karkaral mooy ñi makki yow taxaw ci yoon wi di kargaa yi te dun waaj yi dun dëkk ba ñoo bari te ku ne capp-cappal nga makki ba nuru ko loolu nag mooy coow bi loolu lañ xam waaye way jur bu bañ doomam amul moo tax ca bare bari ci njëlbeen bi ñu xamut lu siñ beccooy def ci nun ak lim doom andi woon na coow waa ñu ci bari nag dem nañ ba lépp leer yéen ñëpp sax gis ngeen télé bi soxna Jaam nii moom ñi ci gën a fës leen a bokk waaye gis nga ko léegi ñi ci dàqale la léegi dégg loolu day am léegi lépp jàmm mooy ñu di baax rek lañ ko yéene woon lañ dem ba xam ni nekkate liñ ko yéene lañ xam ci woon fi mu dal la kooku ko man loolu rek la léegi dégg waaye loolu yomb na waaye li jafe mooy sin bi gënal la sa bopp loolu dafa jafe xanaa xam nga ne xeeti sin bi ña gënal la sa bopp sin bi sa bopp gënal la sin bi li koy màndargaal daa bari sin bi xam na lépp de te ne am na koo xam ni dara je maanaam garaat yi ko jox ci biir yëf yi li muy def lépp loolaa tax ci boppam la ne de bala ngaa xamoon ni ci boppam la nekk ñu tekki woon yooya day baax kon xam nga ne kooku déwul ki sin bi ci boppam la nekk fii ñi ngi ko ciy tudd daaw mu man ci ne fàng waaye ca yi bu ca nopp woon a feeñ dooru ca doon dara kooku néewul ci sin ci boppam la de bari na koo xam ne waaw góor ña ko sin bi wax ca mbooloo maa ko bàyyi ca la mu ne te sin bi comme possibilité bu ne da ciy jëriñ nit moom du xeeb benn comme xam na ne loolu moom mooy tax nga nekk te moom nga nekkee sa njëriñ te moom la la yéene foo toll waaw góor jay jot waaye li fii yaa ngi xamal sa bopp ne su ko bàyyi woon rek nga ba ko xamal ni yow dugg see boobu yaa ngi ci sa bopp rek dangaa dese benn jéng mooy sa bopp léeg-léeg sëriñ bi woowee nu foo xam ni xam nga toog ba ni minuit jot na ci suba jour ouvrable la dañoo war a liggéey benn yow bu dee wàllu liggéey moom si mbiru gën a xam ndax administrateur civil la jour ouvrable la bu ko doon xam nga moo la ko gën a xam circonstance yi liggéey bi moo la ko gën a xam toog ba ne minuit te suba di jour ouvrable mu ne defal audio neel gars ñëpp dañoo fekk Madina Sala ñoo siyaare si léeg-léeg nga ne si bi xanaa daa fàtte ne suba dañuy liggéey da ngay am ko wax xam na yooyu yëpp de ndeke mi ngi natt jamono jooy egg la mi ñu xool ba xam yow fan nga toll ci diggante moom ak sa bopp te yooyu ay sew-sew la yoo xam ab taal bi sax du ko bàyyi xel léeg-léeg ngay waa def benn projet di ko dajaleel de ba jekk ko nag ba nga xam ne suba nga ko war a song diggante jekku gi suba gi ndigal loo xam ne li nga yett projet bi ndigal leen ko ëpp daal sa kaw xaa sit baa ngi def gàndam examen nag foofa ci bala ngaa mën a adme ko bàyyi yooyee nga xam ne moom dangaa jàpp ne farata la ci yow tàmbalee ko li sin bi bëgg sa wuti leneen loo ca dolli ciy looloo jafe bari na koo xam ne moom sax moom du boppam waa këram ñoo ko gën a sin bi léeg-léeg sin bi wax ko dara mu nar koo def de ñu waxtaan ceeg madame rek génn ci ah day am de waaw loolu dëgg la moom waaye nag yow du neex la lay wooyee kat dina yow da ngaa fàtte yow suñu pare sax nga ni wax nga dëgg dama nit ñi xamal ni rek koo boole gën a sin bi moom léeg-léeg sam xarit nga ci waxal kat mun la waa loolu dëgg la waaye fan yi nangam nga rek ne jamono jooja kooka moo la gën a sin te yooyu yëpp chaque jour ay examen yi dox suñ biir la sa sin bee koy def kat waaye nit mën na ci aussi sant lu ko xam moo tax xoolal bi seen affaire bii moom la def grand examen nga xoolal mu ne def naa ko bisub cofeel dangaa defee ne loolu lu mu mooy xam na ne ñun koo ci wax buy xuloog yow sax sëñ beccu rek laa bëgg la fay daaneel loolu moom mooy terminé su suñuy wax man sëriñ beccu rek laa bëgg moom dong mu leen bëgg lu ko dul moom bëgg na ko nga xam ne benn vocabulaire boobu mooy vocabulaire cartaakoon yëpp bi mu xamee ni wax ji bari na nag mu daal di indi examen nag daa ne ku ne di nga ma bëggee wan ma ko ci bis bi voilà bisub cofeel mu ne aca mandargaal leen seen cofeel jëruñ coow nag ku ne di nga ci demee rek noonu sa cofeel mel
fi ne moo da koo teel a wax de bàyyiwul ba ne suba la moo ko da koo teel a wax nag ku ne teel a waajal sa cofeel ku ne kem ni nga ko soppee rek noonu nga ko nar a wane ci bisam bi ko moo tax ma ne bisum cofeel laa ko dem cofeel xam nga kenn du ko natt kenn ku ci nekk rek yaa ngi koy mandargaale ni mu nekkee ci yow te yooyu yëpp lu mat a bàyyi xel la mu ñor ko nag ñor goo xam ne ab gis nga nit dafa war di correct boo la bëggoon envoyé dara ma yor ko ci sama téléphone nga yor sama téléphone fii activé wala ci jot doo dégg ñu naan nekkul en ligne ku nekkul en ligne envoyé nga ko dara ba mu jot ci lay set li ngay mën a envoyé mën ngaa envoyé kuy nekkul en ligne ba mu jot ci laa wax ah déet seen dëkk li mu nu yéene ah faaw connecté nag da ngay def en ligne nag mooy xam li xew xam li bëgg nga ne ci moo tax mu ne bëgg wut am ki bokkul wutul nekkul en ligne moo tax loo ko envoyé di ci jot du am kon da ngay bëgg wut kon nekk en ligne nag bu ko defee kii amale mu envoyé nga waaye bu la seetee gis na nekkul en ligne day dem ca ñene en ligne bu jox leen moo tax buñ ci doxee fas yéegu ci wut ko rek mu fekk du ci te danañ ko am waaye nag fi mu ne ku am ko ne mi ngi lay xool ba xam da nga ko ci defam déet fi mu ne moom yooyu yëpp da koy seet de lu toll ni bi nga ko amee ni nga ko ci defee bu ëllëgee du toll noonu la lay dénkee ko yore yëf di la ko dénk daal ka nga xam ne loo ko dénk jot ci gën laa yomb booy dénk moom ngay dénk waaye bu ma dénkee kii 100 francs dénk kii téeméer kii 100 francs ma daj ci lu ne dog cee jot te nga gis nga koo xam ne loolu la soxna si wax kat pour jot ci jëfam bi da nga dégg yooyu yëpp ki nga xam ne nag moom doo ci daj loolu jox ko boo léegi boo dénkaan lu ko ëpp doo ko jox sëriñ bi na jox li nu moom lépp waaye képp koo xam ne li mu la dénk sag delloo ko ci moom moo gën a jàppandi kaneen yaa koy ëpp xéeba te moom laa mas a dégg mu ne li naan yàlla ku ne dogal na la sa wërsëg bu noppi daan ne ndigalu sëriñ Tuubaa yi ku ci gën a pëseef yàlla xotti lam la bindaloon bindal la lu tolloog sa yéene jël sëñ bi waxat moo amul kii de léegi dégg waaye na fekk mu seet ko nag ba xool ko ba xam ni yaa nga ca moo tax nan ci ne rek te dëgmal ko rek def ko muy suñu yitte sëriñ Saliou néewulu def leen digale mi muy seen yitte def leen nangam muy seen yitte xam-xamam bi dani def leen sëriñ Béthio muy seen yitte li fii mi ngi doon sëriñ bi rek loola lay suñu yitte bul jéem a li jënd fu mu jëm ak lu mu ko waxee lu tax ma xewal déedéet comme moo ko wax rek wala moo ko bëgg moo ko jox ne rek loolay sa yitte mooy moom mooy sa yitte moo tax ba tey ñu nekk ci daan xaw ma koog lii léegi nangam ak comme moom ki la def loo yitte moo ko xewal moo ko amal yow koy ndigal la yaa nga ca mooy nekkal ci moom rek am mu ci responsabilité bu fekkoon responsabilité ci am Sëñ Saaliwu xam nga ne Sëñ Saaliwu di jël mbooloo mu toll nii di leen teg ci ginnaaw ko leen yóbbu ci ñàkk loolu mënta ne ndax bu ko defee day mel ne Sëñ Tuubaa ko def sa Sëñ Tuubaa day jariñe du lore yooyu nañ ci bàyyi waa xel ñoom taalibe yi moo tax di waxtaane kenn nam ki baax na wéetam ki baax na waaye nañuy soñ ci suñu taalibe yi ndax yii rëcc laa te bari na te ku mayul mu rëccal la nanu teg gi suñuy xel te jiital suñu xol ci moom Sëñ Tuubaa nee na ab xel am xel li ñu koy doyee ci ak taalibe mooy di lëmbat lu ko mën a may mbirum sëriñ bi waaye am xel du lëmbat jëfi sëriñ bi xam nga lu mu war a lëmbat yow say jëf nooy jëfee ba am mbirum sëriñ bi waaye am xel du jëm ci lëmbat jëfi sëriñ bi pour ko waag c'est-à-dire déedéet bu fekkoon ni weesuwul logique du ñuy wattal ko lecteur bi bàyyi leen gaaral ko ci lu nëbb ci lu feeñ xam ki nga xam ne compliqué na moo tax mu teel a boole ci lu waay mu nit bàyyi gaaral parce que li ngay gaaral day bu sam xel Sëñ Tuubaa bu ko wóorutoon ni ci ak taalibe sëriñ bi day def la rawam xel du dugal gaaral kon xamoon na ne day rawam xel kon kay soo demee bay gaaral sam xel la yóbbu loolu lu mat a mooy la te gis nga am na ku ma wax koo xam ne waxtaan nañu bu yàggul mu ne ma man daal sëriñ bi rek laa bëgg man sëriñ bi rek laa xam ma ne ko waaw d'accord yow de wax dëgg yàlla ñu ci yàgg loolu nangam ak nangam mu ne ma waaye du ma topp jigéen ma ne ko waaw wax nga dëgg de koy topp mu ne ma man góor laa topp ma ne ko alku nga de vraiment xaa ma ne ko ku topp jigéen alku ku topp góor alku mu ne ma loolu bëggoon naa nga leeral ma ko ma ne ko kenn du topp jigéen kenn du topp góor kenn du topp nit Sëriñ Tubaa la ñuy topp Sëriñ Tubaa nag mbiram la ñuy topp mbiram moom yi nag ci kum ko def dañuy topp ci yow loola moo tax mu ne li may def ci nit ba mbooloo mi topp ko su ma ko defoon ci garab ñu ba nit ñëpp dem ca garab ba waxut li nit ki di topp dañuy li may def ci nit kon topp nit ka lam def ci moom lan topp ndax nee na bu ko jëlee woon
ban neex la koy def ma ne ko nag d'accord xam nga Sëñ Tuubaa moom dane boo ko defoon ci garab moom danañ fa dëkk moom xam nga kon garanti leen dana fees waaye yow xamal ne doo bokk ñu koy feesal da koy kii mënta topp jigéen bi ñu toppee garab yëpp Sëñ Tuubaa xam na ne dana am na ko feesal moom waaye doo ci bokk rek da ko da koy teel ak sa bopp nag moom waaye dama mujjee wax nga ma dëgg ba ne ko loolu la Sëñ Tuubaa moom li mu bëgg lu ne dana am ñu mu ko def loolu te ñooñu du seen kàttan mooy jaar ci ñoom def ko kon lu ab taalibe war a xintewoo saa su ne ngay bokk ci jumtukaay yi muy defee li mu bëgg moo tax léeg-léeg sëriñ bi sax ni nangam de ku ko man rek laa ko digal nga dégg ko ni loolu de moom digal li moom ni kii ku ko man rek la wax fekk moo gën a raasi ndax jamono jooju boo jéemee bokk ci ñi ko dul man yow dootoo man dara fi ne yooyu moom di xam na bëgg Sëñ Tuubaa ku ko jéem a tëri fa ngay jaare di tëri te dootoo man dara da ngay jéem a bokk ci ñi koy jéem a man fa ngay mane nag te dootoo tëri yooyu yëpp ay sew-sew la yoo xam ne yu mat a xam na moo tax loolu gis nga jëfi cofeel gii mu yóbbu di sët bi nañ ci bàyyi xel ndax sëriñ Béthio li ñuy nettali ci moom li ci gën a rëy du jëfi ndigal këram gii ni wax ak ni mu ko defee du jëfi ndigal jëfi cofeel la Sëñ Saaliw néew ko digal naa la ba jox ma ko dana ko Cees neex na ma rek mu xam ni kon dégg ma nga ci mu jox ko ko te gis nga dem dul moo tax nag la ngeen xam ni kam ko joxoon mu defal ko lam ko doon defal ñun amul sikk sàkk ne moom lañ ko seetal de ko def lu mel ni la mu def mu defal la lu mel ni la ko defal kon yëf yaa ngi ci def ji rek waaye defal gi moom waa ji man na ko def ko kay ci la coow bi moo tax nañ ko yittewoo rek kon daal soxna si dégg na du donc yàlla lii yéen lépp rek ci liggéey bi yàlla nañ ci sëñ bi fekk ni mbërëm ak taw féetam jekkoo ko nuñ ko mas jekk wata gore ci def ko ci ndax nangul na ko ñoo ngi leen di jégalu bu baax waaw saxaw na bu baax di jëf jëf jërëjëf